bismil ilaahi ma jóg tey jii fa seene di way la jëm ca lay donga yàkkaan yàgg sëriñ ba di xëy danañ ko xaaj ñaari xaaj inchaa bur binu moom bu jëm ci kiy jàngale kiy jàng lii dana doy yow mii di xëy ci kitaabullahi waxtu wu ne yow mii di gontu ci toolub yàlla bi di ko bay déglul xerawlu samay ndénkaan ma baaxe la ko bi jëkk moo di nga nekk nit ku ni mën a roy ci wax ci jëf ak ci jëflanteeg yeneen yu ni mel di moytu ay njumte ndax sag njumte yow dafa rëy fexeel ba bul def axi loo leen di aaye na ngay sonnu ci ñoom tey yërëm saw waxtu nang ci di nay fexeel mu teewlu taxool téeréem te bum di baril ay génn seetlu ko waxtaan mukk bul ko ko may ab sëñ dafay yewwu lool dib seetlukat tawayof xam donga xam ay bagaasam xam yami xalatay bu dee ci téele bi teel bam yëg ni yaa ngi ci moom boo ko defee dana leeral ab tareem te du moy boo ko deful nag su fekkee mokkalul tëjubul day bërëxal mbaa mu jël lii xët mu nekk lu rëy cosaan bi nag mooy nga man ko ndaxte mécce la comme mécce yi waaye ku dul buur bi nu moom du ko fay bul nangu kuy ñëw di yónnee baa di woote wala kuy ñëw di wax baale neen sab xalqa nang ci di way ab xalqa wallahi dañ ciy way ne boo ci wayul kuy yàq dal di fa séenee yàq yow la nga bay ab doore nag yow sëriñ neewal ko moo di li gën te saayu laajee nga dóoral kemug la mu moy allim majaanan kama ullimta majjaana bul di ci sàkku leneen ndax fay ga moo gën a rëy jaamoo ko yàlla te am ak muñ te xam ni yaway ki gën ci nit ñi nga ne lii buur bi moo la ko may bul ñee boroom woto yeeg kaat-kaat yi ndax li nga yor mbindeef yorul lu ni tol ak loola num mën a doy danañ la xas daañ la tuumaal daañ la yàkk lu ne waaye muñal rekk te xam ni toolu buur bi nga xëy sax ci tabul bàyyi ndax lii moom amul lu ko gën ñeenaa la man xar ci rekk daw man sa tànku tubay yow mii di jàng yowit déglul xerawlu bu baax samay nasiixa ci yow kon dang ci jàngelu rëy dogul te sellal te am ak farlu muñ yi la ci fekk te xam ni da koo laaj xam ni loolu du wëy yonent bee gën ñu ànd ak loolu xaaru xiraa daj na fa ab coona ngir lii sangu-sang yi tey te mbir mi nekkul ci fii laa bokk man wala fee baa doomi diw baa ñu naan kee moo nga dëkk du bay waaye ci góor-góorlu laak pasteef sa xool dogu soo dogoo ñu daggal la kon nag upp rek ba mu boy ndax gisuleen koo xani fam bokk màgg na lool waaye xamul dara réer lool tontu bey aha kay léeg-léeg nga dégg dañoo sol diw mu xam la mu xam koo dégg muy wax lu mel nii nee ko indi ci lay yonent bee gën te boo xoolee waxee su ko i'lam waaye dañ ni ko iqra deesu roofe ci shay sa xol di këcc ci su bàngoon xol sa téere bu baax di wax ca kaw daa iman sa waxtu bul ko di rey fonkal bu baax sab sëriñ mooy sonn ngir di la jox lu la sa baay baa sa yaay dul jox amoo lu ko fay moo tax na ngay ñaan bu baax buur yàlla jàppale ko te aar ko sàmm ko dàqal koy balaa aku ay di ñaan borom bi mu aar daaraak ñoñam wakada képp ku ci jàpp kon nag jeex na moom wi la way